jàmbaar ah dañuy teel rek bëri xale bu ma sama dog yi sax ngeen yow moom ni nga bëggee lekk jaaxal na ma ah jaaxal na ma trop yéen si jàmbaar macha allah démb si guddi man jaaxal naa trop démb si guddi que damaa tiit yàlla di dëm na mii te kenn xamul li laal man ma foogoon naa nawet bi jeex na bu yàgg démb si yow de naa nag te Moussa Baye tiit na de soo daa amee tiit naa démb démb moom tiit naa moom trop waaw nag Imaam moom nelaw rek na fekk dormir ah waaye woo ko mu ñëw ndékki ah woo ko mu ñëw ndékki loolu ndékki dafa neex famille yëpp toog ñu ndékki ñu ensemble mais kii cof fii kii cof fii kii cof fii je n'ai pas comprendre dafay jëmale kanam quoi. macha allah nelaw rek. waaye yow sa yaay rek ngay nuyu wala sa yaay dong moo fi nekk jaaxal nga ma de Imaam yow ci la fekk doom bi nelaw guddi nelaw bëccëg góor dëgg day teel a yeew ah jël tuut ngay julli dafa baax ah mais je n'arrive pas à comprendre ce gars-là. jéem a contacter booy ndax si kanam dafa war a dem man lenn moo ma jaaxal man sama jabar ji su ma ñu ko damay génn rek mu fii yaakaar naa ne dem xooli xale yu jigéen ñi moom tamit dafa war a xam instant bi man moom laa bëgg waaye su ma gàddoo wala ma sol samay daal rek mu ne damay seeti instant bi dama tiit sax wala waaye ma naka la yaa si am naka affaire yi ah booy léegi nu mu tudd nañ dajee gàllu sagar nañ dajee gaal comme yéen ay célibataire yu dee ngeen man instant bi ma toog sama jabar defaral na ma léegi naa mu suul nañ dajee foofu fexeel na bu booy ñëw bul dox ba sa tànk yi bënd yow moom da ngaa perte trop ñaata nga nag jéem a góorgóorlu tey sax nga jël jagarta. yow nga ko jëm nga kenn ko jëm ba sol sa daal bàyyi xamal na li war sa papa war na la non mais je n'ai pas comprendre ah mais attends et puis Imaam man dama constaté que depuis cette entreprise bi ba léegi gisuma nga def dara tu ne fais que dormir du jour au lendemain. man ci loolu laa doon xalaat sax mais am na lu may yaakaar daa ngi sottee rek dinaa la ko wax. am na loo yaakaar chaque jour am na loo yaakaar man je n'ai pas à comprendre man mag laa te dem naa retraite lu may lay jox xam nga fu muy jóge li ngay lekk nii li ngay ndékki añ reer xam nga fu muy jóge lu soo toog ñàkk a ndékki ñàkk a añ ñàkk a reer moi je dis la vérité quel est ton problème tu es assez majeur il faut nga ñemee xam ne góor nga li ngay lijjanti na la gaaw ndax instant bi sonn naa et puis sa rakk yi sonn na sa yaay bu sonn voilà. loo doon def. def lu daal. yaa ngi noos. mosul dara. merci beaucoup. si seen bi. lekk sa xaalis. am kenn ku mel ni yow kay lu tax du doon lekk xaalisam. yaa ngi génn si mbedd mi ñu naan la da ngaa benn. waaw. loolu boo waxati ne sama jëkkër ne sama waxati da lay ñuus. man damaa am autorisation pour waa ko. waxul waay. léegi dama lay beral ba téye ko. je n'ai pas comprendre. ok maa ngi dem sama nekk. bon appétit. non waaw. mais nga jàkkaarloo lu xew. lan la. mais lan moo xew sama kër Binta ah xale da ngay teg ndékki duñ nangu ndékki mais il faut nga waxtaan ak say doom ils sont tellement impolis benn wax bu ndaw bii rek qu'est-ce qu'il y a lan mooy seen problème non man je n'arrive pas à comprendre non man maa ngi dem ah. est-ce que xam nga ni Sénégal maa fi dàq jabar barki Rasulullah mais dafa am benn poème bi ma bindoon temps bi may jàngee lycée te dama rêvé woon su ma amee jabar laa koy door génneewaat sama laam mais xam nga ni yow instant bi dafa jot na njukkal la ndax gisuma papa gisuma yaay
te taxawoo nga ma comme papa taxawoo ma comme yaay te il est temps tamit comme ni ñu ko waxee man ak sama rakk boo fi ñëw te gis nga héritage bi ñu sama papa baaxal ñu ngi nii manqué wuñ dara mais moom chaque jour bu xëyee mu ngi dox xaw ma day jaay yàmba xaw ma day topp xale yi jigéen kenn xamul si lu mu nekk man damay ragal sax police ñëw jël ko mais nag point bi moom kay tournel ci sama ndaamaraas. oui. ça va grand. waaw ça va maa ngi nii rek na lay tey. yaa ngi toog nii. lépp jàmm maa ngi toog nii rek ba ndekk nga bu baax. léegi moom dara. mais ba yaa ngi kii sa cours yi pour kii soutenir sa mémoire école bi léegi mu tijji de. exactement bentoo rek. mais grand bi. oui temps yii dëkk bi métti na de. gis nga de temps te yi gis naa ne paa bi mu ngi lay tegal lu métti. je pense que daa bëgg nga am jom rek. dëgg la mais man maa ngi kii de maa ngi wër mais am na lu ma yaakaar daal temps yi moom bu sottee rek dinaa ko wax quoi. waaw. baax na kon. maa ngi ñëw génn kon. waaw bul fàttee tëj bunt bi de. waaw paa bi. mais neexul ba neexul mais man gars yi faa ma dem dagal leen de. waaw ñu jéem a dugg ci yoon sooy quoi man toog naa toog mais fii paa bi mi may sonal xaw ma def loolu xaw ma simee ko dem dagal leen quoi. Dame, mon âme, ma flamme, et auprès de qui je me pâme, le début du drame, mon sourire de Sam, reine. À mon cœur le vacarme et ton douce regard désarme. Comment l'exprimer, madame? Est-ce que tu sais que je t'aime? Oui, man ak yow ba géej gi fer même bu géej gi feroon sax sama bëggeel ak yow day wéy man daal kenn nga ci man. sama gars laa dem mais dem pour li leen di ñëw. jëm sa gars yi ñu leen yoo xam nga ni yow instant papa yow la ko yow bu jigéen bi la xas rek nga may doo am jom yow toog nga jàll si kër gi nga xam nga ni nag sooy ram yàqul si fóot Khadija day jàng sa papa day xam ne liggéey bi yéen leen yaakaar dama jom ñu yàgg. waaw dem ñu. waaw maa ngi lay ñu yàgg dee. xam naa ni tàmm nga chaque jour su ma la waxee damay génn rek nga indi sa jikko njaayeen boobu tey damay génn te sama booy laa jëm fexeel bu fi mer dégg nga. dama fenn. doo ma bàyyi. dama fenn. sérieux tamit. fii ngay toog. waaw kaay ma dee la dara xam naa boo paree di ma ebal. loolu sax damay bëggoon nga ànd ko seen non temps yii moom dëgg moom dama lay yàqamte la gis temps yëpp man lay patienté gisuma la te affaire yi muy loolu. dañ ciy jàpp rek damay dem sama gars yi. bu baax billaay wallaay bu baax temps yii ngay muy loolu. jàpp ji rek sama gars yi laay dem diggaat jox yaa ma gën a xam. billaay wallaay du xew da xaw a yéeme trop instant yii moom dama bëgg ngay lijjanti ma lay rek mu ñëw moo gën a. waaw garaaw parce que instant yii moom dara tey àdduna li lañ naan àdduna amul solo dellu Ibrahima rek dépense 1 mois 2 mois ba 3 mois dama koy doon bàyyi temps yi may liggéey ci entreprise bi mais garaawul xaaral ma jéem a dem sama gaay rek tegal leen man fi mu toll nii li nekk sama bopp bi dafa bëri xaw ma jël yoonu suufi xaaral ma jéem a dem ko ñoom Basir ak ñoom Sagar quoi dem leen a tegal
xaaral ma dem quoi oui sama ndey sambaan bi fàtte naa ko gàlle ama dëpp jalaat ko. Boy, Basit. Yan, saga. Ya, naka affaire. Nice nih, Guys. Santai. Naka Tinggal guys. lu xew tey. Ya. Darah Da nga génn de sa kanamu tapet ji. apa? Mana semua dan. Xoolal kii xoolal. Yee kii dafa tapet. Boy bi jàmbaar la rek fii daa ko doon. Tengah boy kalau bang. Kii fii la dëgg ci ginnaaw bi ñoo xool ko. Waaw Ima moom ba léegi ñëwagul. Wah, itu mau kau kis. Ba may ñëw laa ko wane ko nañ daje kër ñoom Saga. Apa masa ya kau indah? Booy boobu tamit man loolu mun a ay sama yaay sama papa sama yaay sama booy boobu nooy na trop billahi. Seen fii neexul. Boy dah saya boy. Ah ñu xaar ko léegi xam naa dina ñëw. mais booy man maa yàgg de dafa am fu ma war a jaar bu yàggee damay dem. Ma ne tey Tengah sa cepet bopp. tau grek. Ah, mau kau Yow noppi yaa ngi wax rek maa ngi lay jaay nag boobu leen nga commencé bëri. Boy dah masih boy ya aku sih. Man sama booy ku ma ci gën a déggal mooy lii gis nga xoolal. Oh, kau tengok. Ya, Mana kau live betul sama. ah bàyyi jàmm Imala man. jàmm Naka affaire yi. naka doori yaa ngi ko man fi mu toll nii dama mar mais man dama yow booy foo nekkul ci suba ba tey est-ce que di nga xaar. boy maa sonn quoi mais man ndax waa ji indiwuma fi de Booy yow comme mboto. jërëjëf talu ma wax jooju yëpp indi ma ndox man naan quoi Booy may ko ndox fii sa gaal la. Boy, ini beri pression rek. naka mu jàmm Du ñaar gis de. maa ngi nii rek An sa mère. Mu ngi fa di bëri wax rek. Sa rumah kau juga sama masuk. Kon doo ñëw mu yóbbu studio mu woy son sa mère day wax rek. Barki Rasulullah. Waaw kii mu maree woon. est-ce que doo ko dolli yeneen deux. La ilaha illallah. Saya sekedar masuk batai. la ilaha illallah Eh, maa koy tëj. dama sànneel ko Tey di ko dugal ko sa poche il faut être civilisé boo génnee nga sànni ko. jërëjëf mais loolu lépp indi ma fi xam nga moo fi indi Waaw kaani. Yow moom man xam naa da ngay kaa rek. bi nga si leen Yang penting ini. man lan moo ma jaaxal Waaw. ñun ñëpp ñoo bokkoon classe Waaw. ñoo bokkoon benn classe Loolu moom yàllaa ko defoon. ah xam nga ñoo bokkoon benn classe léegi entreprise bi moo ngi nii doxatul période corona bi liggéey amatul dara doxatul pourquoi pas ñu jël yoonu si boobu booy Yoonu lan? lan. yoonu gaal bi yaa ma gën a xam li ma lay wax dofoo leen Yoonu gaal. Booy nag yaa ngi ba ma la xamee ba léegi yaa ngi door a wax dëgg. waaw lañu war a def de yee booy lu nga wax dëgg la dañuy dem. wala ma tapé ma. Gaal. tëjee sa gémmiñ Man yee. bu attaché ba du seeti dew ma. tëjee sa Bu attaché ba gémmiñ. du seeti dew ma. Attaché. Ba du seeti dew ma. man jàmbaar bi mu naan ay Gaal lan lu ma doon yéegi gaal. oo ñëw ñëw ci gaal yi Wala dem ngeen dem. Oy ma. Bi ku ma dem ma takk sa jabar. Dee leen. yow booy yow da ngaa mënta ñeme yow yow lan la. Baago jugal ñu dem. booy kii dama mel loo waay sa bëti yooyu nga yore. Boo dem leen. Ay gaal yi mel ni ku ñu am problème àdduna nii. waaw dama yombal yow Sénégal bu neex nga jëli gaal. anam ko yombal yow Booy dem leen. mënoon tooy booy ñoo toog neexoo ma yow Waaw baax na dem leen. tooy quoi yow Dinaa la wax benn baat. Ne naa dem dinaa tukki. Te bu mu ñëwee dinaa tekki waaye gi nga lenn lay xaar ngeen ne ma sëri jël. Yéen boo bëggee ba ñibbi sama yéen la baax. Dama lay doon ndey arrêté. Dóor. Karo bi mu war na demal booy yi ma yaakaar dañoo def réew mu neex nii xam ne xeesal ma gën a dox ci dëkk bi booy yi dañuy jël gaal gi su ma ko ne may def yàlla naa xëy di tàkk ba jeex. dafa yàgg yambar waxoon naa la bu ñëw di ko wax wax yi xam naa bu ñëwee dañuy yàq suñu wax ndax booy bi yambar loo ko wax billaay man daf ma bett man Sénégal xam la moom si mbét boo ne waxu gaal rek ñëpp seen karaw bopp yi di taxaw pour lan man mooy gaal kanaa du yoon comme yoonu suuf lu si nekk yoonu ndox la balaa may dee ñu naan géej amul banqaas te man xoolal maa leen wax am sa benn grand affaire bi lenn dañuy mën a dem mu mënta dem. loolu du problème am na sama benn grand Ibou dañuy yóbbu 300 la ñuy yóbbu te buñ négocier ne ko ñun ñett la si dañu yóbbu 250 mu nekk 750 man mën naa ko courser loolu du problème yéen xam ngeen ma man businessman la mën naa courser moo leen yéen ngeen pare tum yow mën nga daaj sa gaale man ak yow ñu dem di jënduloo ci grand Ibou loolu du problème ñun il est temps suñ maire yi dañ leen war a bégal tukki ñëw teral leen pour la wala da ngeen pare wu pare nañ booy ku pare dañuy dem ku pare dañuy dem. Barça wala Barça
Barsak wala Barça partant mel ni ku laaj sac bi toog ban ci diggu géej fàkk problème yi titulaire kaaw diplôme yi sama biir sac du ma ñaan bëgguma doon sàcc 9 mois ak ñu réel mère bi doon mag te war a dem màkk tukki sol ku ci fecaace gaare ko mi vitre tente takk jabar dagg bu mu gàcce xaru géej moo ma gënal dundu gàcce wallahi Sénégal metti mënuma toog fi aabi waral ma songu gaal yi ba fan yi mère bi day laaj boo yorul dara doon nekk gaz bi day jeex nga sëgg sëngem def teg ma génnee ñu ni mu fa demee nii xam nga ne gaale bi amul dara kay gaay ma génn dem sama boy yi gaale bi amul dara bu loolu gaale maa yow fi nekk tamit mais yow yaa ngi toog soo ñëwee yow ak sa jabar yéen a ngi game macha allah célibataire nga te dégg naa célibataire ak marié moom à chaque fois dañ leen di def comme seen adversaire waaw dama sa adversaire tamit mais nag dama bëggoon tey ñu waxtaan xam nga ni sama papa génn na àdduna suñu yaay tamit génn na àdduna seen yow laa fi dese ak sama jabar léegi ma amoon benn xalaat bu naaj ma ne pourquoi pas ñu génn dem kaaw dem tukki dama la bëgg a teral sama jabar ndax instant bi yéen laa fi dese tamit moo tax instant bi sa accord laa xaar ma jël sa xaalis héritage bi ñu jéem a dem. mais kaw du beneen yow daal boo taxawee rek mooy loolu xaalis moom mu ngi sa loxo yaa ma gën a xam yaay dirigé ndax yaay grand bi tout mooy loolu. non loolu fan yéen a mu lay toppatoo nu mu waree. lu mu nekk sama loxo nekk sama loxo. mais ba picc mi day jël. non da ngeen naaw de. loolu rek am problème. non dama lay wax tooñ rek. dafa am ñi may àndal te amuñ xaalis pour jël picc bi te ñun jiñ nañ ñu kóllëre boo xam ne faa ma ànd ak ñoom ndax ba ñu métti man ak ñoom si entreprise bi ñun liggéey man ak ñoom ñu daan bokk ci entreprise même su ma am temps ndékki sax ñu daan yëgal seen xaalis comme tey yàlla def na ma keneen leen ci as tuut kon faa ma ànd ak ñoom bu dee damay jël yoonu suuf bi sax ma jël yoonu suuf bi. d'accord macha allah yow yoonu suuf bi wóorul dèjà fan yii ñëpp yaa ngi dégg day bëri yi si biir géej gi man nag ba may wax li foo naa ne. waaye man ragal lu ma dee de man la doomu Abdou Karim ak doomu Sédhiou Mbaye man damaa ragal dee. da ngay tàgg sa bopp yoon bee ngi nii. frère demal a jàmm. man xam na laa non man kontaan naa sa dem bi demal. du problème. maa ngi ci biir réew mi. waaw baax na ci kanam. ci yàlla. xool ko rek isaan dama yaakaaroon dama ko woon wax sax mu mere ma naan mais xool ko compréhension bi noonu te tamit man mën ma jël picc mi di ci bàyyi sama booy yi xam ne guddeeg bëccëg ñu daan ànd faa ma jël yoonu suuf ànd ak ñoom bu dee day métti mu métti bu dee day neex mu neex te man xam naa ne gëm naa tôt ou tard damay dem ñëw teral sama jabar Barça ou Barça rek. dama kontaan ba bu ma tëdd fii xaw ma sax lu ma nelawoo ndax sama rêve yëpp moo doon tukki teral ko loolu rek mooy sama objectif moo tax ma mën a xaaral comme moom daal ma waxtaan ci ay weer. dégg nga yoonu yoon waaw xam na man am naa moyen pour jël avion am naa moyen fay léegi mais xam nga rek dafa am ñi may àndal te diñ nañ ma ngor boo xam ne mënuma jël avion di leen di bàyyi ba ñuy jël ndox mi damaa préféré ànd ak ñoom te muy métti man ak ñoom loolu kon day métti may ànd ak ñoom ñuy neex may ànd ak ñoom moo tax ma bëgg a préféré te tamit dinaa la wax lu bëri bul tiit bul ragal damay dem ñëw te su ma ñibbisee dinaa la teral boo foo génnee dinañ xam ne non c'est la femme de El Barça. waaw ah soxna Binta. instant dañoo war a dem seeti waa ji ñu war a yóbbu instant faa ñu dem fa ndax xam naa ne bu ñu fa demee suba la ñu war a départ. instant faa ñu dem ah. bàyyi ji fii nag man xamal ni yow laa bëgg. ma ne grand place daa bëgg a àgg léegi ak seetlu sama xarit. am dépasse daa am dépasse. tey tamit soxna Binta ku am di la jox su la joxatul xam nga ne jëntal naa man la rafet suñu jépp si biir mais xool ma xale man xale yaa ma xoolaa yow laa bëgg tamit maa ngi dem. maa ngi nii de fanaanoo ko 20 heures 20 heures fanaanoo ah cher ko rek ba mu ñëw baax na jërëjëf ci kanam. waaw léegi dama ñu ma sama daal bi mu ci biir ci yàlla ci la mu lii rek su ma ko xalaatee du ma bëgg a dem sax. Ecco
papa da ngeen doon wax lépp dégg naa dégg naa da ngeen doon wax. Kenapa dorong saya daal ferme makala kaman town man maa la def nag boy town dégg seen kër dégg naa amatoon pour mu sol daal ferme yéen ay place rek ngeen xamoon. yow bul wax dara man dinaa liggéey te dinaa tekki danaa tukki ñëw dara la li nga baax li muy jaay ni amul mais man du ma ko ci toog man dama muñ ba sonn du ma wax dara. mais garaaw man danaa tukki te dinaa la dara bul wax dara ba moom bàyyi ko rek affaire am. mooy loolu xam man jëndal naa man fis naa ko fa waaw booy yow fan nga nekkoon. booy xam nga rek mère laa doon waxal quoi xam nga man sama gàlle mère rek laa fa amal wax. booy nga jëmbare ay sama yaay rek kii waxuma nga sol lu weex li ngay mel ni malaaka moom. moo ñu demaguñ sa nga sol sa lu weex li mel ni malaaka taxaw suñ kanam ka lañ laa fal imam te yëguñ ko wala dañ laa seexal. kii fan la jamee topp leen. kanaa moom bokk si deal bi. kii bu fekkee dañoo naru topp la xam nga ne man. booy toogal kaay. dama dem yow. toogal. waaw booy yow tàng nga de. yow lan la xam nga père moo nekk gàlle di ma jéem a kii quoi di jéem a mer sama yaay. yaa ngi wax ba jaaru bi di wat. léegi moom daa war a dem wala daa bokk si deal bi. bu fekkee day dem laaw duñu toog man li ma la wax leer na de. waaw léegi jeex na booy léegi bàyyi ñun ñu dem waxtaan ak grand Ibou moom xam naa li mu léegi moom nee na ma gaal bi moom suba lay dem mais dafa xamul ban heure léegi bu ñu demee jox ko moo ni ndax poussé naa lépp poussé naa 1 million ak argent de poche bi lépp léegi bu ñu demee après su ma ñëwee dinaa la woo téléphone lu si am dinaa la rendre compte dégg nga waaw ñàngu yow après wat sa bopp bi bala ngaa dem yow. tàggatoo yow nga létt sa bopp bi balaa ngaa dem. waaw toog booy temps amul booy nga nekk fii di wax nga topp jigéen bii nag booy xam na laa bëgg nga xam léegi affaire lépp réglé naa ko man réglé naa ko sama côté sama frère bi d'accord na ak héritage bi lépp pour ma demee ko sama jabar tamit yaa ma gën a xam bàyyi man instant bi yoon bu métti lay jël dama bàyyi jabar bàyyi rek rien que pour ñoom nag pour satisfaire leen loolu tam may jël yoonu gaal ak yéen man am naa lu ma jëlee picc bi de am naa lu ma jëlee avion de mais defuma ko yéen a tax may sacrifier sama life di ànd ak yéen bu dee day métti damay ànd ak yéen bu dee day neex damay ànd ak yéen kon fexe leen ma ngeen la waay bu leen murus leen dégg nga léegi pare nga léegi nañ dem si grand Ibou mu ko si affaire yi. xam nga tey suba bu may wax ak ñun yow bu mu génnee si laa dem xool seen kër gi après mu kontal ma xaalis bi 1 million yi mu soxla ndax ñun ñett leen te ku ne 250 lañu ñaar après li ci des ñu def ko argent de poche man daal say ñaan rek laa soxla. bëgg laa teral rek ñu jooy dégg nga ñu jooy boo jooyee dégg nga jooy yow tamit. booy xoolal sa yëfu tapet yi bu ma ko demee booy yaa ngi soobu yoon nañ dem mu xoolal ñu suñu yoon bi da affaire bi leer booy yow na tapet nga trop. salaamaaleykum. dama loolu mu ñëw.
Bismillah. bu ma ci bàyyi corona bi jógee nag moo tax billaahi yàlla baax na waaye sama waaj man sama waaj bu ma ko waxee bu ma waxee dana ñëw ba léegi gis nga ko ba kii fu mu nekk dafa mel ni daal sama waay man dafa dugg liggéey quoi man su yéexee damay joxe affaire bi man ba may dem man sama lépp pare na quoi man ma fay toog patient waaw ma xaar peut-être dina ñëw. xibir sa bët ne ma jàkk mooy xool ñun de dañu boole woon. Nabil gis na ko mu ngi nii. waaye maa ngi toog walaay naka activité yi. waaw activité yaa ngi nii rek. naka job bi maa ngi dox. waaye ndànk xam nga rek fii Sénégal. Sénégal lañ nekk nag lépp ndànk. sant yàlla rek alhamdulilah. mais sinon. waaye sant nii temps yii maa lay xaar nga gis ma la. waaye bilaay ñoo ko si activité yi rek yaa ma gën a. ah man maa ngi 5 ma joxe affaire yi dem sama yoon. loolu ëpp naa def. ah mais yow li ma waxoon yow lu mu dugg dinaa teew yaa ma gën a xam. mbaa am ngeen fitu ngeen bu baax. pare nañ tamit. est-ce que xam ngeen ne yoon bii yoon bu métti lay doon yoon bu métti te tar nga ne dina métti dina tar ñun ragaluñ loolu. gis naa benn bakkan de. ñun zéro lañ déparé ah zéro lañ déparé ñëw fii nii xam nga fay xamal suñu bopp on n'a pas de rien ñun. lii moom ku dëggal moom ma non je suis parti de rien dara laa déparé ah nii loxo neen di fay di dóor di daal di daal loolu dara ba ñuy départ. àdduna demee noonu sax ndax àdduna moom loo fi xaar rek du la fekk. du la fekk noonu la demee mais nag yow lu ma lay conseillé mooy la naan gëmal sa bopp xam ne fii nii c'est le Sénégal bul nekk fii nii di am benn complexe te réew toog si réew liggéey si réew tekk loolu mën a nekk la exemple mi ngi nii xoolal lii ñu ko la wax ne tey jii fii laa ko fayete amee ko fii est-ce que da nga ko gëm mais gis nga mi ngi noonu dañoo liggéey prouver am lii nii taxawal suñu entreprise nekk ci. ana keneen ku ngeen àndaloon ñëwut oh ñëwut bakkan lan. yéen ñeentu ngeen ñett ñi góor lañ kenn ki jigéen la. mais il y a combien de jeunes qui sont travaillés réussi ici dans le pays ñaata jeunes ñoo fi liggéey tekki am nañu bëgg fii nii seen bari na trop ñun ñeen gëm suñu bopp ñun jeunesse bi. waaw ñu ngi doon instant dañuy finance samay papier yu pare yor laa doon xaar nga ñëw jël affaire takk sa loxo te pas takk ko sama yoon. non bu dee man moom incha allah na sa xel dal bu neexee waaw. waaw benn problème bu neexee incha allah na sa xel dal. dañuy accomplir lépp comme il le faut. waaw léegi xam nañu def léegi comme da ngay dugal dara comme ni ko waxee. carte avance moom incha allah naa tegalante ne sa xel dina taal rek. waaw comme loolu moom li ma la ci wax rek na ko xel daal parce que avance bi moom léegi yow comme ni ñu jot a waxtaan moom rek. waaw léegi du si des moom comme ni nga jot a dugal du si des moom xoolal man maa ngi fële sama xel lay daal. saa yi loolu dugal baax na waaw bu toll nii yow comme ni ñu ko waxee woon dugalal avance bi. waaw loolu xool lu la neex rek. bu dee carte avance moom la sa xel daal. am problème quoi dans 2 mois incha allah rek affaire yow ku neex a jàppale nga. waaye benn bu góor bi demul moom nee na day toog fii ndax xamulu gaar. waaw loolu am la. ngeen ne dafa ragal. ndax tapet la ñun dañoo bëgg a dem tukki ñëw tekki teral suñuy mbokk. kon mu ngi doon yow xam nga nag moo gën a neex si yow da ngaa motivé. nii la jeune day motivé. c'est ça la bien noonu la mais góorgóorlu am benn problème. incha allah léegi yow décourage rek. incha allah dina baax waaw bul am benn souci bul am benn problème nag. incha allah mën nga toog fii liggéey fi tekkee fi. ah yoon bi dina baaxu de waaye am na métti bu métti. bakkan bi dina des ci ndox bi. waaw léegi ñun dégg nañ loolu mais léegi lan mooy sarax bi.
lu mën a nekk la xoolal rek ñaata jël la ñaata nit ñooy liggéey fii te xoolal commerçant yi boo duggee Sandaga sa yaram day daw boo duggee biir Colobane sa yaram day daw xoolal dugal fii nii marché na ngi bi nii ay jeunes yoo xamante ni xoolal toog di fight jënd ay bal di daaj di caay ay dégg ay maire yaay booy di liggéey yooyu yëpp ñu ngi fi mais ñun jeunes yi bu ñu demee nañ naan dañuy xal di jël gaal yi dem genre yooyu noonu ñu si bëri di si dee genre yooyu noonu bi takk leen ko si seen ndigg bi bi nga takk ko si seen ndigg bi am na jigéen bu ñuul boobu ñëwul bii ne takk si ndiggam bi bii nii si buntu géej bi ngeen di déparé na ngeen ko suul foofu waaye bakkan mu ngi fi waaye bakkan mu ngi fi waaye bakkan mu ngi fi fenn laa demul laa la wax. yaa ngi dégg sëriñ bi naan ay bakkan bu rat man fenn laa demul de. xoolal man duma wax ak samay frère tàggu sama jabar wax leen lu leer débloqué 1 million pour ñun ñu def li ñuy def nga naan ma duma dem nga bu la leeree booy man business laa nekk de sama xaalis nga yaakaar dinaa ko perte noonu da ngay dem mu lay neex de gré ou de force nga man yoon bi bakkan rek kanaa ma ko dee suba moo may teree dem waaye mu lay leer man Barça wala Barsax man damay tekki man xam nga ñetti lettres yi tee daf maa sopp tukki tekki teral sama yaay lu ma lay wax naa la ko nag xoolal fils booy fils wax sama yërëm waaye bu ma rusloo tamit booy fasal jom xoolal sa mère nu mu sonnee chaque jour sa papa di la maltraité booy ñun suñu yaay ak suñu papa yi moo tax ñuy sonn mais xam nga bu doon dem live wala dund lu neex Sénégal fii la dàqee mais xam nga ne bu ñu génn di dem kaw pour teral am tukki ñëw pour mën a teral suñu yaay moo tax ñuy def loolu yow danga may bett nag tamit bàyyi léegi de comme ni ma la ko waxee woon waxal naa waaye instant bi tey lañ jox rendez-vous 18h te xam nga ne instant bi 15h jot na dama bëgg a teel a dem xam nga dama respecté heure su ma demee jéem am si place yu baax yi sax. ok alhamdulilah yaa ma gën a xam ah comme que yaa ngi jël yoon bi moom yàlla na si yàlla def tawfeex yàlla si yàlla def tawfeex waaw ñu ngi ànd ak waaw imam yow fan nga jëm ak sa sac bi. damaa bëgg a tukki. tukki. waaw ah ça c'est bien loolu lu baax la ah loolu lu rafet la. foo war dafa jot. dafa jot waaw lii laa la bëgg wax soo gisee ma lay xas lii rek la wax bëgg nga teg comme ça naaw lay rek. waaye maa yow fooy jaar sax. kon yoonu suuf si laa bëgg a jaar. yoonu suuf bi ak commissaire bi ñu toll kenn dem kenn ñëw yow amoo passeport amoo dara. fi mu toll nii man yoruma njëgu avion moo tax sa préfère damaa bëgg a jël ci gaal yi dem. gaal. waaw. Ima gaal nga wax de. waaw gaal yi laa bëgg a lan moo jaral dugg ci ay gaal. soxna bi attends tu n'es jamais. man état doomam mu fenn waaye noonu nee naa la su ma bëggee fii man ak yow ba géej gi fer nee naa la même bu géej gi feroon sax dañuy continuer li ñu dem xam nga loolu comme ni ñuy waxee géej amul bànqaas suñu relation ak yow c'est pour moi xam nga fu ñu dem man ak yow jusqu'à la fin tu sais que je t'aime tu es la femme parfaite pour moi. mais bàyyi leen xale bi yow sama fit nga jël man xamoon naa ne soo tollee nii da nga jël sa fitu baay. non j'emmerde là. fii ban baat moo fi jug tamit maa koy dogal su may wax da nga may déglu très bien li nga def nii yoon la ndax ba nga solee sa dàllu baay ba mu jot la war nga jug na nga kër ci kër
foo mënta jaar qu'importe na nga egg jàmm ak salaam fi nga jëm dañ nga war a teral dama sonn je suis fatigué je me suis battu corps et âme. ñu fa yàgg célibataire yi léeg-léeg yaa xam ne dañuy jël ay points te dara nekkul si kii bu ko faale dinaa la jox benn conseil maa ngi dem waaye maa ngi dégg nga góor dawul de dafa uti doole damaa uti ji doole sama ñëwee ba ci xam jóg leen bu ngeen ay dugg doo jóg mu garaawul ñu tuural ndox rek ñëwal ñu dem loolu tuural ndox suñu baaxul moom sama yaay bu ñu nekkul loolu la lay defal frère yoonu jaamu dégg nga yow waa dénk naa la kër gi dégg nga non loolu moom bu ci wax dara naa ko téye moom baax na xam naa ne dangaa saay-saay yow daal demal rek yoonu jaamu te gisoo daal ñu ci deewee xam nga yow gisoo ba déggoo ko yow il faut war a def tàllal bi la ko ma ñaan. Ima demoo de damay wax léegi ci teg baat. yaa noppi rek noppi. ah wóorul mais comment damay wax ngeen ci teg baat fii kër gi man maa ko moom man maa wax ñaata man maa wax jëriñ ñaata maa wax mosoo ñaata su may wax da ngeen may déglu kii sama doom la fit bi nekk ci man moo nekk ci moom te dara du la dal incha allahu rabbi. maa ngi dem nag nee naa la góor dawul de dafa wuti doole daa may dégg xool na kàlla la loxoy ma ñaanal yàlla na yàlla def si yoonu jàmm. ay Ima kontaan naa ci waaw. waaw lu ñu def noonu. ok merci mon fils. waaye sama saa di Ima bul dem. bàyyi kii mu dem bàyyi kii mu dem. Ndiaye bàyyi mu dem. yow da nga bëgg a yëpp wala qu'est-ce qu'il y a. bàyyi saako kii. Ima bul dem. maman dama am bëgg ñëw teg. bàyyi saako kii Ima bul jaay sa bopp Barsak wala Barça partant mel ni ku laaj sac bi toog ban ci diggu géej fàkk problème yi titulaire kaaw diplôme yi sama biir sac du ma ñaan bëgguma doon sàcc 9 mois ak njuréel mère bi doon mag te war a dem màkk tukki sol ku ci fecaace gaare ko mi vitre tente takk jabar dagg bu mu gàcce xaru géej moo ma gënal dundu gàcce wallahi Sénégal a metti mënuma toog fi aabi waral ma songu gaal yi ba fan yi damal lu ma bàyyee si gaale bi moom tax na ma bàyyi doxi dara célibataire du mën a wax dundu boobu jeex na booy gannaaw bi yàlla na dee si yoon de bii nii si buntu géej bi ngeen di déparé na ngeen ko suul foofu
nañ tey ñàkk emploi tax jeunes yi dugg géej mujjee réer duñ leen gis buñ leen riiru dënn yee gën a foor riiru motooru gaal gi ndax tiitange dem naa gàddaay seeti leneen lu gën a rëcc torox tànge mënuma xool yaayi rongoñam di wala ngaan te awma lu ma ko xerale bay di xiixat ndax coono liggéey te ba tey awma lu ma ko teerale tefes gi nekk yaayam yaakaar warul dee ci géej yéen gëstu leen xool leen ñaata nit ak dee ci yéen bëgg a teral yaay ngi jooy rek jàkk sa ngéem géej gi amul bànkaas mais am na rab ak jinne wax jooju sax du am sens ndax xam ne ragalu leen tukki taxul tekki te bëgg a tekki terewul toog ñu taataan tàggataat tuuti xel yi taaru telewuñ ko jëleen bagage yi ñu dëpp yàlla baax na yàlla ngi sama gars yi moom nam naa leen trop bëgg naa leen comme sax ci liñ ñu naa leen bëgg loon toog ci réew mi rek tekk ci réew mi lu war a mën a nekk ñoom moo leen ko def boo ñëw bëgg bu foog nañu bi toog ci réew mi mu ñëw teg quoi loolu problème parce que daa ma jaaxal nañu trop ci loolu am naa yaa si jàpp sama baa gisante yaa si yow yaa nekk si dara yaa nekk si dara léegi yow moom place bi macha allah lii moom baax na moom mu ne boo gis ngeen 2 semaines yi gisuma leen jël booy tee moom du ko ëpp instant bi nañu am yaakaar ñu yaakaar ci yàlla 2 semaines déggoo si kenn nañu am yaakaar bu rafet en tout cas daal jar naa tiite moom gis nga mais ba nga bañ a déranger ko nga ñëw waajal moo ñëw daw numéro bi mën naa kaa am wala kii bi par bi bariwul la ay yow li dégg ma la lii de merci waay ba foofu bi rek laa doon wër yow merci beaucoup rek la xewee nag jàpp si ne fii daal nekk en face que benn waaw léegi dañu jël sama contact après incha allah ñu dégg waaw baax na xam ne ma mën na ko publicité sama xarit bi sax 77 359 waaw 17 waaw 25
waaw bu ko takkee daal boo ñëwee daan defal sa rajo. Jàmm la on est ensemble jàpp suñu téere. en face Katia. di nga kontaan. dinaa kontaan na. waaw baax na ok bye. ok dinañ dégg. Siru beat. Siru beat. Masya Allah. Ih, dama seere ba mu sa nit juk mun mo. So ba legi ma ngi tëdd nii. Tey moom ginaar yi mooy benn. Yi moom xaw ma ginaar borom la xaw ma ndom. Masya Allah. yow lay waxoon si gën nga xool gis nga mën a sa jëkkër ñoo bokk ndey ak baay te leen laa lay xamal bu ñëwee ba nga waxoo da ngay tas famille mais defaroo leen la laa lay xamal seexoo kooku man sa jëkkër nga ko seexal du la si dara xamal ne moom yaa may dégg ngeen def ni professeur góor ma rek Ini dia mesti dari apa namanya? Desa. Terus dari Lila. Allah Akbar. Ima. Lila, Ima. Demi nendok jauh. Lila, Ima. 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 Mon fils, Ima. Qu'est-ce qu'il y a? Jambo hewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni Sortita. Mais down. Mais dépêche-toi. Qui me dit Ima. aduna